ne tey ab bind lañu sëriñ Cheikhouna defal ndax jàpp na ñu bari ci ñu fi teew mën nañoo teewluwaat tomb yi nga xam ne sëriñ Cheikhouna indi na ko ci wàllu yar ndax fam tàmbulee leeral nañu munta ñàkk wax ñu wàccuwaay bi mu am ci diine indi ko ci alquran indi ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu leeral kan moo yore responsabilité yar ki yore responsabilité yar ka ca jiitu mooy ay waajur ndax gone gi bu feeñee jamono ci diggante ay waajuram lay nekk ginnaaw waajur yi mooy barab yi nga xam ne dañ ko waajal ngir yare muy jàngukaay yi ak yarukaay yi ñooña it am nañ ci responsabilité waaye ki nga xam ne nag moom moo war a saytu réew mi ak li ci réew mi muy état moom it ci responsabilité ci yar mu wax nag wàlli yar foofu moom lu am solo la lu mat a jàpp mooy booy yar nit ki wàll yi nga war a bàyyi xel ci moom ndax nun léeg-léeg suñu déggiinu yar dafay xaw a wuute ak dëggi-dëggi tarbiya baatu tarbiya li muy tekki bu dee ci tubaab éducation ndax nun suñu déggin ci yar léeg-léeg dañ koy yamale ci ay teggin day mel ni yar nit ki mooy def ci moom ay teggin mu xam nu muy nuyoo xam nu muy waxe balaa dugg fenn yëglu xam na muy tooge toog bu amub yar loolu maanaam ab yar ñun dañ koo tënk ci adab ci teggin te yar moo gën a yaatu ndax ni mu ko waxe nit dafa am jëmm boo ko yar war a bàyyi xel jëmmu ja ak la mu laaj nit amum xel boo koy yar war ngaa bàyyi xel ma ak la mu laaj waaye nit amub xol boo ko yar war a bàyyi xol ba ak la mu laaj mën nañ ko misaal ci julli tey booy yar nit ki ci julli am na ca loo xam ne xel maa ko moom mooy lam war a mokkal lam atte yam war a xam ak lañ war a tari loola mbirum xel la mën ngaa fexe ba nit ki lam war a xam ci julli lépp mu xam ko bu boobaa ca yar ga nga koy yar ci julli yaa nga yamagun ca xel ma mën naa xam lépp waaye boo nee ko jullil tey cër yi bu jullee mu damm du ko mën a rafetal kon ba nga koy yar ci julli bàyyi nga xel da nga koo jàngal rek julli mais yaram wa ak jëmm ja tàggatoo ko ba mu man waaye léeg-léeg mën ngaa yar nit ki ci julli xamal ko att yépp mu mokkal saar yi mu war a tari ca bu jullee mu rafet lool du ci damm dara waaye bu fajaree buñ ne noddee mu sànguwaat bu baa du tax du jóg julli xam na man na waaye xol bi yëg-yëg bi mu war a am ci julli bëgg gi mu ko bëgg gëm gi mu ko war a gëm bàyyiwoo ca xel ba tax da ngay gis koo xam ne day jàng ba ne ar xam lu bari waaye bu jëfee nga xeeb loolu nag moo tax bu ñuy yar nit ki mu mat a bàyyi xel nit ki mën nga da nga gis ko ki xamul yar mën naa def ci nit ki ay teggin waaye du man dara ndax tàggatul jëmm ji ba mu man dara waaye it xamalu ko li mu war a xam kon buñ suñu njaboot gi ñu bàyyi xel ci bu ñuy njëkk a tàmbalee ñoom ci seen jëmm lim laaj seenu wér lim laaj seenu set lim laaj bari na ñoo xam ne am nañuy teggin lool nii ci nuyoog yooyu waaye boo leen xoolee ak cet moom dañ cay des lool dañuy xiiboon it ndax fañ leen war a jaarale ba duñ xiiboon ba jàppuñu ne ci yar bi la bokk jàppuñu ci yar bi la bokk léeg-léeg da nga gis kuy yar nit ki di ko yare ci xiifal ko ci xiifal gone goo xam da ngaa toll ci yar ko jàngal ko nga di ko xiifal boo xam ne maanaam ngir bëgg mu mokkal nga xañ ko añ kooku yaa ngi maanaam mooy ki xamul ne kat kii ñàkk añ ji mu ñàkk añ bay jeexital ci xel mi ba tax sax bu waroon a teel a mokkal mën naa am bu xalaatee loolu sax dootu mën a mokkalati ci misaal mooy ki ngay yar da ngay bàyyi xel ay yëg-yëgam muy xol bi
ak li mu war a gëm ak jikko yi mu war a am waaye nga bàyyi xel li mu war a xam waaye nga bàyyi xel jëmmam. loolu nag lu am solo lu mat a bàyyi xel la mooy yaatu gi nga xam ne yaatu yaatu na ko ci sëñ Cheikhouna ñëw ci ay yoon ñëw na ci bi ñuy wax domaine yar yi waaye ñëw na ci bi muy wax li nga xam ne ci anam yi ñu war a yare nga xam ne booy yar benn bu ci nekk da nga koy bàyyi xel. kon buñ nekkee ci kër yi di ne dañoo bëgg a yar njaboot gi buñ yam rek ci teggin yi lu ci baax lu da cee bokk waaye parti la waaye bu fekkee nag ñun dañ ko cee yamale rek ne bu ma koy yar rek naa def ci moom ay teggin loolu bu baax suñ déggiinu yar day gàtt lool. loolu nag di lu am solo loo xam ne moo taxoon ma bëggoon ne ñu taxaw ci tuuti li mu wax it ci yoon yi ñuy jaar ba yare loolu dafa am solo ci yim ci tudd ci roy maanaam nga nekk royukaay yu ki ngay yar waaye su fekkee ne la nga koy tere yow dala cay gis la nga xam ne bëgg nga mu def ko du la ca gis ndax su fekkee ne nit ki bëgg nga muy yow du julli fajar te yow doo jóg julli fajar bu boobaa loolu ngir nga tàggat ko ci dana jafe. su fekkee nit ki da ngay bëgg muy wax dëgg te yow la nga koy wax muy yëg léeg-léeg ndax ci suñ jotaay yi da ngeen dégg sax ci théâtre ak yooyu nit woo la téléphone nga ne sa doom nekkuma fi wala nit fëgg nga ne ko nekkuma fi nga xam ne kon yow yaa ngi jàngal sa doom wax lu dul noona léegi bu fekkee ne moom tàmm na ko day mujj wax lu dul noonu day woyof ci moom waaw léeg-léeg nga nekk ak nit di ko téléphoné yii man di dama sori fi mu ne yow da ngay xaw a tiit naka la ko nit di ñemee damaa génn de nekkuma fi damaa génn maanaam du rus sax ne am na ñu koy dégg xam ne day mel ni dafa woyof te loolu dañ ko woyofal lool waaw nekk nga ay nit ngeen toog sa salon nit woo la nga ne ko siñ damaa génn fi ne boobu xam naa fii ak suba wala ginnaaw suba maanaam woyof gi muy woyof ci yow loolu moo xaw a doy waar waaw nga xam ne yow rusoo nit ñi xam ne yow mii li ngay wax amut kon loolu xam nga kon garaawul ci moom moo tax maanaam yar dafa doon loo xam ne loolu nag bu dee gone gu ndaw a moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan teengal ci woo sa doom sax ngir nax ko nanguwu ko woon doon na ko tere waaw kaay ma jox la nangam am na ku ko waxoon saa bu dogoom kaay ma jox nangam mu ñëw mu ne ko boo ko joxul maanaam wax nga lu amut nga xam ne kon bëgguñu sax ngay nax ci loolu dañ koo tàmm lool ci gone yi demal boo ñëwee dinaa la defal nangam ci yow naroo ko mu dem ba ñëw ana la nga ma waxoon nga ne ko mbaqus laa la waxoon nag lu mu laa la waxoon nag yooyu yëpp yaa ngi jàngal xale bi maanaam boo dig ba mën nga ko bañ a def te loolu lu doy waar la moo tax ñun fi ne nii suñuy rendez-vous ak suñuy niñ ko woyofalee danaa fa ñëw te fekk naroo faa ñëw loolu ci ba ñuy gone lu bari lañ ko tàmm gëj naa laa gis nga yii man jàppoon naa faa ñëw ngoon sax te fekk wax yàlla xam ne jàppoo ko woon a ñëw waaye li gis gi nga ko gis rek moo tax yooyu dañ ko woyofal lool te muy doon loo xam ne man li ci gën a metti mooy jikkoy lislaam yooyu nga gis ñoo xam ne du ñuy jullit ñu gën caa teeng waaw dama ci am benn lu ma ciy lu may teewlu rek ab tukki la woon boo xam ne dama bëggoon visa maanaam visa Espagne jógee États-Unis bëgg a dem Espagne léegi dañ lay bindal lettre nga dem ci ambassade ma dem ambassade bi ne ma léegi bu sa billet boo ko changé wut duñ la mën a may maanaam ma dem ci agent bi ne ko léegi dama bëgg ñu changé ma billet mu ne ma loolu mënuñu ko nekk ma ne ko léegi kon da nga may defal ne rek dinaa fi réservation yooyu ñuy def nga xam ne du dëgg loolu da ngaa bëgg ma fenn société bi entreprise da ngaa bëgg ma fenn entreprise ma xam ne baat boobu loolu daf ma koo jàpp ndax moom lay attestation moom dafa fen ma adde ak moom loolu ma xalaat ne kon yar xiyam yi ñu lislaam bi jàngal mooy yiy defar ab société loolu nag bu ñuy yar nit ñi dañ leen cee war a dañ ko war a bàyyi xel kon bàyyi xel xam la laaj yaram man la laaj waaye xol ay yëg-yëg ak bëgg-bëgg ak ay jikko moom la laaj kon sëriñ Cheikhouna tomb boobu day bu am solo moo tax ma taxawaat yi kon li mu wax it ci lor yi nga xam ne am na ci ñàkk yar loolu moom fii ñu toll la gën a rawati ku ne gis na ne li ñu wër ci waykat ba ne woon ne wa man raa ganaman fi ardi masadatin wa naama anha tawalla ra'yaha al asadu koo xam ne dangaa nekk ci àll boo xam ne ay gaynde la feese nga yor ak jur ba noppi nelaw nee na gaynde yi ñoo la koy sàmmal
yaakaar naa nag ku ay gaynde di sàmmal bu wutul doo ca am lu la neex te fi jamono ñu tàll ci yàqu-yàqu nga yor say gone yu ndaw xalaatoo leen a yar jàppale ne boo defee ci ñoom ay teggin rek doy na xamaloo leen li ñu war a xam am na feneen fu ñuy xamloo te loolu la ñuy xam du gën ci ñoom kon nit ki teel koo xamal adduna bi ko wër ak li yees ci jamono lu ci nekk nam tey jëfle nam tey doxale ba mu xamal ko boppam bu la gisul waaye gis nañ xam nañu suñu biir kër yi lor suñu gone yi ñu ngi ci biir te ñun jiimuñu wax ak ñoom bañ xam yooyu ak naka lañ koy naka lañ ci moytoo la leen di ca mën a lor ak naka lañ cay mën a jariñoo loolu jàpp naa ci gën a farata la bokk ci buñ bëggee yar gone yi kon xëy na maa ngi guddal ci commentaire bi waaye wa am solo lool ca tënku bu ko defee kon xam naa ci kàddu yi nga xam ne ñoo ci waroon topp dana am kilifa goo xam ne dañ ko jox kàddu mu indi ci ab commentaire bu ko defee bala ñoo delloo sëñ Mokhtar Seck kàddu gi ñu doon sëñ Cheikh Fatma Mbacke mu def benn commentaire ci waxtaan wi muy koo xam ne moom it yarkat la jàngalekat la imaam ñu di ko déglu ci ay bayaan yu am solo mu doon gëstukat yittewoo lool yoon wi ak yar kon sëñ Cheikh Fatma kàddu gi mu ngi doon. ci kanam sëñ bi sant bu soobum dana doy waar waaye nag sëñ Cheikhouna sigil nañu yaakaar naa du ma mën a wax dara man ndax ginnaaw sëñ Cheikhouna wax na wax ju leer te rafet te am solo lool xam naa commentaire bi may njëkk a def ginnaaw bi ma rafetloo jataay bi sant sëñ Cheikhouna ndokkeel ko ci liggéey bi ak leeraayu waxtaan wi sant bu baax waa académie njiital Serigne Cheikh ak ñi mu ko seqal ñëpp ak ñi fi teew ñëpp nuyu leen li may njëkk a def ci gendiku mooy liñ doon waxtaane solo gu mu am solo dafa mel ni gisuma fi soxna yi dama xamut dañoo nekk ca mbaar ma waaye daal jàpp naa ne ñoom bokk nañ ci ñi njëkk a war a yittewoo waxtaan wu mel nii kon lu mel nii suñ koy waxtaanee wala jataay yu mel nii ci pays l'islam yi ak ci penc l'islam yi war nañ ci bàyyi xel soxna yi rawatina nag lu jëm ci yar loolu ab gendiku la bu ma doon jotali Serigne Cheikh ngir xëy na ñu gën ci bàyyi xel su fekkee dañoo nekk ci mbaar ma itam war nañoo def moyen technique bañ koy mën a seetaan xëy na ci ay écran yu demee noonu su loolu weesoo itam bokk na ci li ma gën a jàpp ci waxtaan wi itam sëñ Sam dellu siwaat na ci tënkaat ko bokk na ci li ma ci gën a jàpp ci li sëñ Cheikhouna doon wax mooy bàyyi xel contexte bàyyi xel jamono ci yar te loolu anecdote bi ma ci indi mooy léeg-léeg su ma demee États-Unis mbokkum taalibe mi may dalal daf ma nettali ne ay doomam da leen di yóbbu ci benn ku leen di jàngal alxuraan jenn juma kooku sax ab guinéen la boo xam ne jaar na Sénégal mooy jàngal xale yi am mag la moo xam ne moo leen di jàngal nee na bis xale yi laaj ko ndax da leen a jàngal ne doomu aadama ju ne am na ñaari malaaka yu nekk ci mbaggam di bind li muy jëf ñoom ñu ne ko ah yow yaa ñu waxoon ne sunu borom xam na lépp kon lu tax muy soxlawoo di am ñaari malaaka yu koy bindal ay jëf ay xale yu ndaw wax ko xam nga loolu mooy wane ne kon yar dafa laaj itam environnement bi ngay yare ak xeetu nit ki ngay yar société bi mu nekk nga bàyyi ci xel loolu jàpp naa ne lu am solo la rawatina nag que bokki taalibe yu bari bokki jullit yu bari léegi ñu ngi ci diaspora bi ñu ngi ci bitim réew yor fay njaboot te njaboot yooyu ñu soxlaa yar leen soxlawoo yar leen ci lislaam yar leen ci taalibe te faaw ñu bàyyi xel environnement ak société yi ñuy dund loolu yaakaar naa lu mat di bàyyi xel la lu ma jàpp ci waxtaan wi la itam leneen li nga xam ne bëgg naa ci dellu si mooy bokk yi li nga xam ne moo ñu naqari ci réew mi ci jikko yu ñaaw
ci saagante ci réseaux sociaux yi wax yu ñaaw yi ñu ciy wax yu ñaaw yoo xam ne yow soo ko déggee daanaka da ngay bëgg a sakk say nopp doo bëgg sa doom fekkee ko wala mu dégg ko te ñuy dem ba ay ministre sax di ko waxante wala ay kilifa yu àgg foofu. bokk yi li ñu naqari ci réew mi ci saa su nekk ñuy dégg ñu naan nangami milliard am na rapport bu génn wax nañ ne nangami milliard luubal nañ ko nangami milliard def nañ ko barab sàngam te waroon nañ ko faa def te defuñ ko fa. bokk yi loolu ñu naqari ci réew mi ci lu bari li ñu naqari ci réew mi ci wàllu jikko ak wàllu sàmm kàddu ci misaal nit wax dara ne dinaa ko def dem ba ci biir mu ne maa waxoon waxeet te kilifa di ko def léeg-léeg. bokk yi loolu ñu naqari ci réew mi ci yu baree bari ci wàllu jikko jàpp naa ne suñ dégloo waxtaanu sëñ Cheikhouna wi ci wàllu yar da ngay mën a rëdd ab rëdd woo xam ne day jóge ci mbirum yar jëm ba ci lii ñu naqari ci réew mi ci société bi. aw rëdd la woo xam ne mën nga ko rëdd mu nekk rëdd wu direct buy wane ne ñàkk yar ak ñàkk yar bu rafet mooy jur lii nga xam ne moom la ñuy gis ci réew mi te mu naqari ñu lool ñun ñi nga xam ne yittewoo nañ suñu pas-pas ak suñu diine ak jikko yu rafet. loolu nag day wane ne kon système bi fi nekk rawatina système éducatif bi ñu xam ne dëgg la suñ dëkk yi ñun yàgg nañoo bañ yàgg nañoo résister ci jaarale suñuy njaboot fañ bëgg ñu jaar fa muy pas-pas ak diine waaye bari na ci réew mi ñoo xam ne ci l'école yi lañuy jànge ci lañ leen di tàggate te dafa mel ne njàng ma rek la ñuy gën a yittewoo waaye yar ba moom du leen yitteel. dëgg la sax bu njëkk l'école yi yar daana ci am wàll waaye dafa mel ne day gën a wàññeeku rek. loolu nag day dem ba ci wane ne ñàkk gi ñàkk a dugal itam ci système bi te yaakaar naa fii ay inspecteurs yu bari ñu ngi fi ñoom bu gën a xam li may wax ñàkk giñ ci ñàkk a dugal jàngale yarinu mag ñi ak seenu doxalin ak niñ nekk woon royuwaay yaakaar naa loolu lu bare bari ci loolu la juddoo ndax xale mën naa dugg primaire ba université te duñ ko jàngal ci Cheikh Ahmadou Bamba lu am solo duñ ko jàngal ci El Hadji Omar lu am solo duñ ko jàngal ci mag ñu baax ñooñu lu am solo te ñooñu nag ñooy yarkat yu mag yi réew mi ñi fi gën a yaru ñooñu leen yar. bu yàggu rek damay waxtaan ak sama benn xarit ku ñuy wax Omar Ba tam nekkoon France ñibbi si Sénégal léegi ñuy waxtaan mu ne dafa am bis mu Paris koor muy doxantu ci tàkkusaan ba romb lu mel ni ay tool mu gis tool yi rafet ay lu mel ni ay fleur yooyu yëpp mu bëgg caa dagg jàpp na rek mën na koo xool gën koo xool yóbbaale ko ndax dafa rafet waaye nee na xelam dem ci Cheikh Ahmadou Bamba jëf ju mu jëfoon tax mu teet bañ a dagg fleur boobu ndax Cheikh Ahmadou Bamba nettali nañ ne am na ngan bu Maam Mor Anta Sali demoon defe naa Pire sëriñ bi ànd ak Maam Mor Anta Sali mag ñi bi ñu waxtaanee ba am mag mu bëgg sëriñ bi bindal ko ci leen ca lañ doon waxtaanee mu dagg ca perma fañ toogoon dagg ca perma jox ko ne ko def ko xalima bindal ma ci sëriñ bi moom jàpp ne loola alali jàmbur la waru ko jëfandikoo mu joxe ngànt ne danaa mën a wut beneen xalim nee na loolu ñu ko nettali woon ci jëfi Sëriñ Tuubaa moo tax ay at ginnaaw ba man nga ne téeméeri at ginnaaw ba la fàttaliku loolu tax mu bañ a jël yëfi jàmbur dagg fleur boo xam ne da ko romb rek ci ab tool loolu mooy yar li sëñ Cheikhouna doon wax lépp loolu moo ko tënk te loolu ndax ñu bari xam nañ ko Sénégal jëf jooju sëriñ bi jëfoon daanaka mel na ni suñ milieu yi rek ñoo ko xam ndax suñ l'école yi ña ngi ko fay jàngale déedéet dañuy jël ay tubaab ay exemple lu ñeneen ay éthique ay théorie yoo xam ne ci tubaab yi la jógee ngir nit ki alal ju mu moomul mu bàyyi ko fa te moonte exemple bii amul lu ko gën a leer amul lu ko gën a rëy amul lu ko gën a
pédagogique ngir mën koo def ci xale yi ngir ñu xam ne alal ju ñu moomu dañ ko faa war a bàyyi. te loolu li ñuy jàngale ci théorie transparence bonne gouvernance loolu lépp feek dugaluñ xeetu yarin wu mel noonu ci niveau yëpp ci système bi du ñu dem fenn. saa su nekk ngeen di dégg milliards yu ñu détourné, saa su nekk ngeen dégg alal ju ñu luubal, te feeg loolu ngi am suñ réew mi du développé. loolu bokk na ci li nga xam ne bëggoon naa ko indi ci sof ko ci waxtaanu am solo yi nga xam ne moo fi am te jàpp naa ne bunt mën naa am ndax naalub Cheikh Mouhamadou Mountakha bii nga xam ne ubbi na ko bu yàggul muy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim jàpp naa ne yoon la solution la ci li nga xam ne moo ñu naqari ci réew mi ci ñu jooyantiwaat jikko yi ci njàng mi ñu dugal ci yar boole njàng ak yar defar nit loolu lépp complexe bi yaakaar naa ne dana taxawaayu mën a nekk royuwaay yeneen système ci Sénégal man cee royee ba ñu jooyanti li nga xam ne mat naa jooyanti ci wàllu njàng mi. kon yaakaar naa ne défi la bu rëy rëy boo xam ne yéen ñi nga xam ne sëñ Saam sëñ Cheikhouna ak bokk yi nga xam ne ñooy yëngutu ci complexe bi sëriñ bi di leen ci liggéeyloo jàpp naa ne war ngeen bàyyi xel ne ci ne liggéey bi du Touba dong li ngeen di def du pour waa Touba dong pour yoon wi dong du pour diine ji dong waaye pour réew mi la pour Afrique yëpp la ngir ñu xam ne nun waa Afrique war nañu mën a nos suñu système éducatif bu bopp tëgg ko ci niñ ko bëggee tëgg ko ci ki ñu war a defar kan la te mu nekk réussite boo xam ne ñeneen danañ ci mën a roye yaakaar naa loolu lu am solo loo xam ne sëriñ bi ubbil nañu ci bunt boo xam ne ñun ñëpp dañoo war a xam ne ci lañ war a jaar ngir jooyante li nga xam ne moo ñu naqari ci système bi nga xam ne moom la fi tubaab yi bàyyi woon te dafa mel ne dañ koy tayal ak di ko defaraat rek waaye changé wuñ ko remettre wuñ ko en cause soppi wuñ ko ni ñu ko war a soppee dëgg-dëgg ba nga xam ne danañ ci mën a teg loo xam ne danañ defar ki nga xam ne mooy nit koo xam ne dana mën a amal njariñ boppam ni ko sëriñ Cheikhouna doon waxee waaye amal njariñ société bi amal njariñ réewam. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaye jàngukaay yi am responsabilité waaye état ci boppam am responsabilité kon jàpp naa ne yar bu ci ñëpp defee seen taxawaay ci lay mën a jube ndax waajur yi mënuñu lépp am na loo xam ne environnement bu war a set luy lor gone yi bañ cee nekk loolu ci état la gën a mën a dellu kon xam naa ne mel na ne kàddu gi tënku na dañuy jox sëñ li des ci programme bi sëñ waaw ko sëñ Cheikh ko waaw wax dëgg yàlla jotaay bu mel nii jotaay bu xam-xam te ay kilifa nekk fii yoo xam ne ci wàllu njàng ak jàngale mooy seen yëngutu sëriñ Fallou Moussa Assane mi ngi nii toog nekk ki nga xam ne mooy directeur Mahad sëriñ Mbacke Mousso di ci gaaraasu Daaru muy daara yi Cheikh Mouhamad Mourtada ji mag jooju di liggéey bu am solo ci wàllu jàng ak jàngale ak wàllu yare am ab lycée fii ci Xaayira yëpp moo koy saytu nekkal fa sëriñ Mamor moom sëriñ Mourtada di bokk ci jëwriñam ci liggéey bi ñu ngi ci jotaay bi sëriñ Cheikh Mbacke ne moom mi nekk inspecteur de l'éducation nga xam ne li jëm ci wàllu njàngum arab ak njàngum diine ci région bi moo ko jiite woon fii ci yaa bu Njaaréem yàlla dogal mu bokk ci liggéey bi ñëw nekk ci daara Cheikh moom Mountakha yi kon jàpp naa ne
bu ngeen fi teewee inspecteur Mamadou Lo ñu ngi fi nekkoon moom it koo xam ne suñu jëwriñ la ci liggéey bi ñooñu bu ñu fi nekkee jàpp naa ne xam naa ne dana baax sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Fallou buñ ci mënee indi seen commentaire rek ci di xaj waxtu yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. ñoo ngi nuyu di ziare mbooleem kilifa yi fi nekk yépp ak ñi ànd ak ñun jotaay bi ci nekkuñ fi, di rafetlu bu baax a baax waxtaan wi am na solo lool, muy tomb boo xamante ni bu mat di nafar la ci jamono bu nekk, ndax dafa doon liggéey boo xam ne mook doomu aadama ñoo ànd muy yar mook doomu aadama du jeex mukk, duñ ko weesu mukk. kon jamono bu nekk war nañ koy nafar di ko waxtaane, di ko dëppale it jamono ji ñu toll, ndax yar dafa doon loo xamante ni dafa yaatu ca liñ war a bàyyi xel ci ki ñuy yar, te sëñ Cheikh na tudd ko yaram xel ak ruux, waaye dafa yaatu ci ñi ko seq, du jëfi kenn nit rek, mbir aw askan la, du mbiru waajur yi rek, du mbiru kër gi rek, mbedd mi am na ci yoon, barabu jàngukaay ba am na ci yoon, télé yeeg rajo yeeg jumaa yeeg yi ci am yoon dafa bare. kon moo tax doonut lu yomb loolu nag tax na jafe-jafe bi gën a fes, waaye mu gën a laajit gën a nos jëf yi, lënkale jëf yi, ndax waajur yi kër gi buñ jàppee ne mel na ni mu war a mel, wala boog mi ngi góorgóorlu ca mbedd mi góorgóorluwut day jafe, bu l'école ba góorgóorluwut day jafe, buñ bokkul luñ gëm bokkul nuñ tey demee day jafe. yooyu kon lënkale jëf yi dafay am solo. kon yar du mbiru kenn nit, yarit du mbiru ëllëg rek. ñu bari dañuy jàpp ni xale bi boo koy yar tey pour ëllëg la, dëgg la ëllëg mën na caa amu yoon, waaye tayam moo tax ñu koy yar, tayam, ndax ëllëg wóorut. li ñu wax ne sëñ Fallou Mbacke loolu daa wax naan dund gépp tay la, ndax tay mooy li wóor, ëllëg moom dañ cay yaakaar ak rafet njort rek. moo tax booy yar xale bi jàppal ni tay tolluwaayu tayam moo tax, boo ko dee tere jël lu moomut, boo tegee fii juróom ni ko bu ko laal, doonut pour ëllëg rek, waaye mu bañ a am jafe-jafe yi jël lu moomut ci jamonoy tayam. loolu su ci cër yi làggee bu doonee mag noonu lay doxe. Sëriñ Cheikh Fatma doon na ko tudd léegi, suñ jafe-jafe yi ñuy am jafe-jafe jikko la, te loolu xëy na yaakaar nañ ni insha allah war naa mën a soppeeku. du yomb nag, ndax yarit dafay laaj takkoo, li sëñ Cheikh naa wax dañ ciy dégg ni takkoo faaw mu am. te léegi kiy yar ak ki muy takkool bu mu fàtte ni am na keneen kuy takkook moom, muy téléphone. kiy yar dafa war a bokk ak ki mu yar fu ñu nekk, bu mu fàtte ni am na keneen ku nekk ak moom ku mu gisul, muy réseaux sociaux yi, téléphone yi, internet bi, yooyu yëpp beneen mbir la, beneen environnement bu bokkut ak environnement physique bii ñuy dund nii ci biir kër gi, nga di ko gis mu di la gis, waaye mi ngi gisaat keneen di ko gis, ñuy waxtaan di seet di weccante. kon mbir mi yombatul. bu njëkk boo masaa ber xale bi rek ngeen beru, loo defut wala waxoo ko du ko gis du ko dégg, maanaam da nga koy mën a ber. léegi nag ber mooy yombatul, ndax àdduna bi ubbeeku na ci duutu ubbootu moom, loolu moom say ba ñu bàyyi ko xel. xas na ubbeeku ci duutu tëju, day gën a ubbeeku kay. lu mu gën a ubbeeku nag jaar di gën a jafe, ndax jamono bu nekk ak jafe-jafeem, jamono bu nekk ak i jafe-jafeem. bu njëkk dem ak dikk nekkoon na jafe-jafe, lekk ak naan nekkoon na jafe-jafe, sol waajtaayu solu nekkoon na jafe-jafe. léegi yooyu day mel ne lijjanti nañ ko, waaye yeneen xeetu jafe-jafe moo am ci suñu jamono. te bu ñuy wax yar nag mooy wàññi ay jafe-jafe ci dund gi. bu dee jullit ñu waajal ko ba bu ëllëgee mu mën a am texe, ndax yàlla buy wax ni li ma la jox moo xam alal la wala kàttan wala xam-xam lu mu mën a doon nañ ci sàkku àllaaxira.
aaya bi loolu lay wax waaye nag bul fàtte wabtaxi fi ma aataaka allahu daaral axira wala tansa bul fàtte kon la lay jiital kon jullit bi bu yar foofu la war a gën a njëkk a jëm ñuy rafetlu bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha lim def ci dëkk bi ànd ko mboolem taalibe yépp ci muy liggéey bu muy eggaleel ay maamam ak i way juróom ñi ko jiitu ñuy dalal xelu sëñ Cheikh Fatma ni ko daara ji ni mu tëddee mboolem formation yañ fay def yépp day am yarub diine day am module bu diine ñiy def wàllu wér-gi-yaram dañ leen di jàngalaale diine ñiy def yeneen xeetu tàggat formation boo xam ne ci aada ku koy def ci Sénégal du jot ak dara diine ñooñu it dañ leen di jàngal diine kenn du fa jàng ca amut diine am ci loolu sëñ Sam mi xam na ko ca ñu foofu la ñuy doxe kon ñi nga xam ne fu mu nekk nii formation infirmière wàllu wér-gi-yaram la ñuy def sax fu mu nekk nii ñi ngi leen di jàngalaale diine ci loolu nag lu yees la ci Sénégal loolu nag mën naa jur yaakaar nañ ni bu ci mbokki taalibe yépp jàppee ci liggéey bi nag mi ngi door a aajowoo ko ci jàpp waaw ndax ay tabax moom da ngay tabax rek mu sotti ñu xam ne tabax bi mat na waaye ànd ak dundug doomu aadama war ko yor ba faw kooku moom taalibe yépp say ba ñu gën cee def seen yitte gën cee ubbi seen xel ci loolu xam ni buñ jàpp ne rek ubbi nañ ko kon liggéey bi jeex na nañ jàll ci leneen déedéet leneen lu ñuy jàllit nañ ko booleeg lii ñoo ngi rafetlu bu baax a baax ñu tay bi wasalaamaaleykum wa rahmatulah. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu ngi yëkk suñuy kàddu nuyu bu baax sëñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadood ci waxtaan wu am solo wu tënk bi mu def xam naa sëñ bi sax nee na góorgóorlu na ndax koor na waaye teewul waaye nag gàtt na ndax xam naa ne koor gee ci feeñ kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax gàtt na waaye leer na nañ ci am solo lépp indi na ko suñu mbokk sëriñ Sam tam commentaire bi def naa ne bàyyiwul ci lu am solo ak suñu Cheikh Mbacke suñu Cheikh Fatma Mbacke ak inspecteur suñu Cheikh Mbacke ñang def naa dañuy wax luñ ci war a yokk dootu bari loolu xëy na ñun bu fekkee am na taxaw seetlu bu ñu ciy def rek mooy ci ñun li ma gis ñun jàngat bi ma am ñun mooy danañ yar xale yi ci lislaam waaye dañ leen dul yar ci valeur yi nga xam ne lislaam di incarné maanaam dañ leen jàngal lu ñu war a xam ci diine ñëpp ñu xam ko ponki lislaam juróomi yëpp danañ fexe ba xale yi xam ko ñu yëpp sax di ko jëfe waaye nag lislaam dañuy fàtte ne système de valeur la ay valeur la yoo xam ne ay cëslaay la yoo xam ne nii loolu moom du téere moo koy def ci nit waaye lu ñuy pratiquer la nit ki di ko dund di ko màggaale bu ko defee mu ne ci moom cëslaay yooyu nag dafay mel ne booy xool moo manqué ci ñun suñu biir ci jullit loolu mooy jikko yu baax yi nga xam ne nii suñu mbokk yëpp ci lañ ñëwaat ci misaal tey bu ñu jox misaal ñu ne léegi jikko ji nga wax ne wala cëslaay bi nga xam mooy am bokk wala bokk nangoo bokk wala sax nga dem ba sa mbokk nga bëgg sa mbokk am yow nga xañ sa bopp ngir sa mbokk am loolu cëslaay yi lislaam jàng ci barab yu baree bari ci la bokk waaye booy xool ñun ni ñuy dundee ci ay jullit loolu bokk na ci li ñu gën a manqué fi mu nekk nii tey boo xooloon tey li ñu am ci ay jullit yor ay milliards yi dul jeex ba noppi li ci nekk ay jullit di wàññise amuñu dara lu ñu lekk lu ñu naan loolu defe naa ne boo ko xoolee da nga xam ne valeur boobu manqué ne suñu biir loolu mën nañ laa tëral fii ñaari nit ñu wàcc liggéey di ay jullit boo gëstu woon kenn ki li ko wàcc liggéey mooy ab xiif maanaam lekk gu manqué moo tax mu wàcc liggéey moroom mu tëral ci wetam boo ko gëstu mën naa am lekk lu ëpp moo tax mu manqué moo tax mu wàcc liggéey kon contradiction yooyu am ci biir jullit yi li muy tegtale ne mooy ñun ñëpp danañ dem jàkka ji fonk ko koor gi lépp fonk nañ ko waaye cëslaay yooyu moom manqué na ci suñu biir loolu nag defe naa ne mooy li am solo te mooy moo ñu wax at-tarbiya alal qiyam al-islamiyya fexe ba valeur yi cëslaay yooyu nag ñu delloosi ko ci nit ñi loolu nag liggéey bu méttee métti la boo xam ne moom pratique la laaj jëfee la laaj ci beneen misaal bi ci tey suñu seex naa ñëwoon na ci léegi mooy nit ki bu ñu koy yar ñu bañ a sàggane lenn ci moom ni nu amee yaram am ruux am xol am ay relation sociale noonu la ñu war a yar noonu la war a làmboo
ni ñu la war a yare ci wàllu xol beeg ruu beeg relation yi nga am noonu la ñu war a defare sa yaram ba nga mën koo jëfandikoo te bokk na ci cëslaayu lislaam ñu ne jullit bu am kàttan moo gën a lislaam jullit bu néew doole waaye na xoolal ñun jullit yi fi nekk ni bañ nañ ko sax bu ñu lay wax ab jullit mooy ku lompañ koo xam daanaka yaram mënul dara ñun ñëpp dañoo tuuti loolu mënuñ lu baree bari ndax yaram yi cër bi ñu ko waroon a jox moom lañ ko joxul te nga dem ci barab ñu ne léegi dañ fay yar ay nit ñu ne la tàggat yaram dañ la ko interdit doo ko def maanaam dañ ko fiy aaye loolu boo ko xoolee maanaam sax nit ki mën naa màgg ruug gi baax lool waaye jëmm ju am njariñ lu baree ba te jëmm mooy liggéey loolu tam defe naa ne lu ci cëslaay yi nga xam ne islam daf koo jàngale te mu nekk ci biir dañ xam ko dañ ko war a bàyyi xel ci la bokk kon yar nit ñi ci valeur l'islam yi ngi islam incarné loolu defe naa ne lu am solo la ci mbir mi loolu nag mooy li siñ seexu naa ñëw na ci fànn yu baree bari gis ne moo tax léegi nag ni ñuy jàngalee boog ni ñuy yare jàngal ko nit ñu xamee ko diine ak ni ñuy dundee dafa wuute loolu nag mooy ni yar nañ nit ñi bañ xamal leen théoriquement mokkal alxuraan jàng fiqh yooyu yëpp mu jàng ko waaye nag maanaam melokaan jëflante moo manqué fi mu nekk nii tey li la gën a métti ci jëflante ka la koy def sa mbokkum jullit lay doon sa mbokkum jullit ngay séqal mu wax la lu wérut sa mbokkum jullit ngay séqal mu fas yéene jaar sa kaw jàll sa mbokkum jullit ngay séqal alal mu këppoo kees wala yu mu noonu yëpp sa mbokkum jullit moo la koy def te boo ne maanaam yéenay bokk dem jàkka ja yéenay bokk jàngandoo kaamil ak yëpp kon valeur islamique yi moom manqué na ci suñu biir lool te nag bu ñu bëggee defaraat jikko yi nag defe naa ne foofu fi la ñuy dellusi foofu nag du téere du kii waaye di wax ju bari waaye melokaan la boo xam ne nii bu fekkente ne bëgg nañu ne ci xale yi nañu fexe ba ni ko si seex na waxee léegi mag ñi wala boog ñi ne ci kanam xale yi ñu fexe ba jikko yooyu ñu ne ci ñoom ñu koy màggale barab yi ñu leen di def tam ñu fexe ba loola ñu teel koo dund di ko xam mbokk mi nga xam ne am na lu mu jàmbat te sëñ bi ñëw na ci léegi suñu seex Fatma suñu seex naa ñëw na suñu seex Fatma ñëw na ci mooy bu ñuy yar ñu bàyyi xel contexte wala boog jamono ji ngay dund milieu bi ngay dund nga bàyyi ci xel boo demee suñu école yi ak yenn daara yi da ngay gis góor ñi ak jigéen ñi dañuy jaxasoo ci classe yi di jàng buñ génnee ñooy àndandoo di ñibbi loolu fi mu nekk nii am na mbokk mu ne moom loolu defe na gis na ne daal rëq-rëq la boo xam war nañ cee waxtaan dëgg la xëy na mën na koo tudd rëq-rëq waaye bu ñu xoolee fi jamono ji toll fi mu nekk nii ba def jàngkaay boo dem booy wàññi jigéen ñi ñu ëpp góor ñi te jigéen góor ñi ni ñu amee sañ-sañ ñu jàng góor jigéen ñi tam noonu la ñu amee sañ-sañ ñu jàngal leen te it moyens yi matewu ko maanaam mënuñoo ber daara yoo xam jigéen kese wala ba école yoo xam jigéen kese la ak école yoo xam góor kese la kon lu ñu mën mooy lan mooy fexe ba boole leen ci benn barab léegi nag am na valeur boo xam l'islam moom la jàngale am na kilifa gu ma ci wax ne léeg-léegi am na ñoo xam dañuy jàpp ne góor ak jigéen mënuñoo séq te aguñ fenn mu ne loolu nag mooy li alxuraan di wax fayatma allazi fi qalbihi maradun nee na maanaam wéri di xol mooy tax nit jàpp ne fu góor ak jigéen fa ñu àndee rek def nañ dara loolu wéri léegi nekk ci xolu nit loolu nag dafa bokk ci li ñu war a raxas ci xolu xale yi ba nga xam ne ni ñoom war ngaa mën a toog jigéen ngeen di jàng war ngaa mën a ànd ak jigéen ngeen di ñibbi te sax du ngeen xalaat leen du ne seen xel loolu liggéey la bu mag a mag boo xam ne ni dañ cee war a liggéey waaye boo nee nan fexe ba kon góor ak jigéen dootu ànd loolu moom coono la bu yàgg jàpp ma ne sax lu mën a nekk la ndax yow mu yor école bi mënoo fexe ba élèves bi ñu ñibbi ku nekk nga boole ko jàngal ko wala nga topp seen gannaaw ñoom ñëpp kon fa ñuy ànd ak fa ñuy jaxasoo léegi kon liggéey bi la laaj liggéey moo tax jikko foofu ci lañ war a liggéey bu baax a baax a baax a baax loolu defe naa ne lu ci am solo la kon valeurs yooyu ak cislaay yooyu daal laa gis ne war na noo fexe ba delloosi ko ci l'islam ji wala boog fexe ba delloosi ko ci yar bi te mooy tax liñ bëgg ci xale yi ëllëg ñu mën koo am kon ñoo ngi sant bu baax suñ seexu naa ci waxtaan wi wax dëgg yàlla tënku na am na solo leer nañu commentaire yi ci ñëwit defe naa ne li ci matoon a mottali lépp mottali nañ ko kon xam naa loolu dañ ciy tënk foofu rek di baal wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di siyaare ñi toog ci jataay bi yëpp rawatina kilifa yi di ko teg ci loxol sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ Mountakha mu jàlle leen ko ci kilifa yëpp wax
dëgg yàlla day fas yéene jëfe ndigal rek moo tax ma ci bëgg a rotal ay kàddu waaye li fi amoon solo ci wax ji tànn yëpp ñi ma jiitu wax nañ ko sëñ Seexu naa développé na ko sëñ Saam gën koo leeral ñi ci tegu yëpp liñ ci indi leeral na point bu baax a baax a baax ba daanaka amatul lu am solo lu ma ci mën a yokk xanaa nag ndigal bu ñu la ko xasee jox doo mën lu jëfe ko rek jéem koo jëfe man nag xam naa li ma ci li ci sama xel dem daal mooy jafe-jafe bi nga xam ne fii ci Sénégal ñun am nañ ko ci yar suñuy doom xam naa ne nag jafe-jafe bu ko wax dinañ xaar ci yow nga wax solution bi nag du yomb waaye ñu teg baaraam ci jafe-jafe bi ndax sëñ Cheikh naa wax na ko ci waxtaanam rawatina ku yor njaboot ku ne responsabilité lay doon ci yow nga yar seen njaboot kon obligation lay doon ak jur la buñ la dénk te ki la ko dénk dina la laaj noo ko yore woon ni ko xaalis bi waxee woon waaye Sénégal gii boo fi nekkee wax dëgg yàlla maanaam ba sàmmonte ak obligation boobu day jafe ndax yar am na defe naa ko wax léegi sëñ Cheikh Mbacke la defe naa yar du mënta beru mënoo ni man damay tëj sama kër yar samay doom ci nangam ak nangam te bañ cee boole mbedd bi loolu mënta nekk yar mbirum société la te boo ko xoolee société bi rawatina réseaux sociaux yi jaxasoo na jaxasoo boo xam ne gii yow loo mën a def ci say doom ci say biir kër suñ génnee dina jafe trop pour ñu mucc ci li ne ci réseaux sociaux yi mbaa li nekk ci mbedd bi kon day mel ni yow nga sàmmonte ak obligation boobu day xaw a jafe ci yow boo ñëwee ci état bi itam mu gën a doy waar itam ndax yar itam mbirum état la ndax système éducatif état moo ko war a tëral ci société ni société bi bindoo mel ko seen pas-pas demee ni seen i bëgg-bëgg demee ni loolu état moo ko war a nas def ko ci société bi ñu yar ci seen i gone ñun nag état bi ñu yor système bi mu teg du dul méngoo toujours ak li nga xam ne ñun mooy suñuy valeur ak suñu du méngoo te loolu mooy am mooy li nga xam ne moo am ba tax na mën nga ni man sama doom dama bëgg mu jàng alxuraan jàng xam-xamu diine am yaru diine am lim li nga bëgg lépp waaye boo demee ci école bi nga xam ne moom la état bi taxawal doo ko fa fekk te boo ko bëggee defaral sa bopp dana diis dana jafe te li ma waxoon léegi pour mu rëcc ci influence yi nga xam ne day am ci mbedd mi dafay jafe kon loolu moom laa gis ni jafe-jafe la boo xam ne xamaa ne nag xëy na dañuy wax ne problème boo xamee problème bi day mel ni yaa ngi koy tàmbalee saafara jafe-jafe boobu daal xam naa ne buñ ko mënoon a wutal ay solution yaakaar naa ni ci la yar di gën a yombe ndax yar ni ñu ko ñi ma jiitu waxee mooy loo xam ne mënut a ñàkk la te dafa tegu ci loosu képp koo xam ne kii yaa ngeen njaboot xam naa kon suñ seen jëm naa jëfe ndigal rek waaye loolu daal laa nga xam laa ci bëggoon a yokk muy jafe-jafe boobu nga xam ne kii bëgg yar ak njabootam jànkoonte naa moom asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Serigne Fallou Assane ak inspecteur Mamadou Lo ñoom ñëpp ñëw nañ ci thème bi indi ci wàllu yu am solo waaye ñuy wane rek ne mbirum yar dafa doon mission boo xam ne du jeex waxtu wu nekk ñu war koo bàyyi xel ñu nangu ne am na ay jéego yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy def ndax xam nañ kilifa yi xam nañ ne yar moo taxoon sëriñ bi sañ ci dëkk bi xam nañ ne yar moo jur yoon wi ndax suñ boroom da ko jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ak sëriñ bi ne ko rabbi asaabaka bil himmati moo tax mën nañ ne yar mooy mission bi gën a mag boo xam ne yonent yi moo leen taxoon a ñëw waaye sëriñ Tuubaa it moo ko taxoon a liggéey bu rëy bii ba tax na njabootam gis nañ yar ak jàngale moo nekk seen yitte ji gën a kawe ñu gis ci jéego yu am solo Cheikh Mahamadou Murtada ci jàng yi nga xam ne taxawal na ko suñu Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci jàng yi nga xam ne taxawal na ko ba ci jàng bii nga xam ne moom la Cheikh Mahamadou Muntaqa yëkkati mu ñëw fekk si yooyu fi nekkoon ubbi nag ay bunt yaakaar ndax sëriñ bi la tax mu tàmmulee ci gone yi am juróom-benni at jëm kaw loolu ab junj la ne kon xale yi war nañ leen gone yi war nañ leen teel a bàyyi xel ci def ci ñoom li war na ci ñoom ci ndaw moo tax boo demee ci mu jàmmaa ba nga xam ne mën nañ ne jàngukaay la boo xam ne bariwul ci àdduna jàngukaay boo xam ne ki am juróom-benni at dafay nekk ba nga xam ne war naa mën a dem ba am fanweeri at wala lu ko weesu ci wàllu xam-xam ci wàllu gëstu ci wàllu yar ci wàllu jàngale yooyu yëpp ay junj la ay joxañ la yoo xam ne war nañ koo dégg li ñuy gàttandoo sëñ bi nag mooy kenn ku nekk ñu taxaw ci njaboot yi kenn ku nekk sa biir kër nga tàmbuli xam sa waruga ni ko sëriñ Cheikh naa waxe la war ci sa gone ci nam war a jëmm lam laaj xolam lam laaj xelam lam laaj kenn ku nekk góorgóorlu ci kon dañuy taxawlu foofu di sant académie Minane ci njiital sëriñ Cheikh ci taxawaay yi nga xam ne am na ko ci weeru koor wu jot muy dundal koor gi ci jotaay xam-xam yoo xam ne adduna bi dañ koy topp mu doon lu am njariñ ñu koy sant di sant ñi mu àndal ci liggéey bi ku mel ne sëñ Mokhtar Seck sëñ Bachirou ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ànd ci liggéey bi di ñaan suñu borom mu nekk liggéey bu ñu nangu ñu daja cee ngërëmul sëriñ bi mu doon liggéey boo xam ne njariñ la day law ba ñëpp di gis jeexit yi kon ñu tënk foofu kàddu yi jox kilifa yi nga xam ne ñoo war a ñaan ñu ñaan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Sam Bousso docteur di sant bu baax ci saytu gi ak solo si di sant bu baax sëriñ Cheikhouna ci leeral yu am solo yooyu nga xam ni def na ko ci tomb bu am solo boobu jëm ci wàllum yar ak mboolem mbokk yi nga xam ni borom yi xam-xam lañ te àddu ci tomb boobu kon ci ndigalul sëriñ bi ak liggéey bi ni muy doxee aljuma jii di ñëw incha allah dana nu waxtaane tuuba xususiyatun wa taxaddiyaat muy tuuba li ko wuutale ak yeneen dëkk yi ak defi yi koy dëkk jàmmarloo ak moom ki koy waxtaane doon sëriñ Cheikh Ahmed Mbacke Niang sëriñ Cheikh Mbacke mi di ca feggoo ak sëriñ al imam sëriñ Mbacke Abdourahman di jottali it ngantul sëriñ Mountakha Mamor Pakala ci tey jii ndax dafa am fu ko sëriñ bi yabal ci juma junuy ubbi mu teewal fi sëriñ bi di sant bu baax ñi teewe jotaay bi ak ñi ko doon topp ak ñi koy yaatal alxadimiya TV académie Minane Siibal TV Timis TV Istixaama TV di santit bu baax sëriñ bi nekk ci cabine technique bi di yombal rajo yi kon nii rek la jotaay bi tëdde woon tey di leen sant bu baax di ñaanal kilifa bu tedd gi Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di santit mbokk yi membre académie bi yépp ci seen taxawaay ak seen saytu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ bi sëriñ waaw sëriñ Cheikh Fatma waaw kàddu yu mujj yi rek la sëriñ bëggoon ko jot li ko di fàttali ni sëñ Cheikh Fatma mii moom mooy dina taxawee liggéeyu académie fële ca Dakar
kër sëriñ Moustapha Bachir gi nekk ca Géejawaay moom mooy imam bi jotaay yu mel nii it weeru koor wi su ñëwee ni ko académie Minane de dundale fii ci jumaa yi Daarul Minane noonu la koy taxawee foofu ca Dakar di borom xam-xam di bind ay téere yu solo yoo xam ne dafa jëm ci ndaw ñi rawatina sax mu dugal ci nag beneen façon boo xam ne bu bees la mooy di ko def ci xeeti nataal yoo xam ne da ciy jàngale sëriñ bi ak yoonu murit muy ku am solo ci ku am taxawaay ci xam-xam sëriñ Cheikh. jërëjëf xam naa jëfe ndigal rek kon xëy na ci joxe kàddu gu mujj gi waaye yaakaar naa day jëm rek ci rafetlu liggéey bi ndax dafa mel ne lii ñuy def ci weeru koor rafet naa njort lool ci ne sigil na sëriñ bu mag bi ndax ñu ngi koy dundal ci joxe farata ji waaye ñu ngi koy dundal ci lu jëm ci ndogu yi joxe ñam te yàlla tax waaye ñu ngi koy dundal ci roo muy lu mel ne fulkul mashhun bi nga xam ne njaareem mooy cosaan li waaye léegi mi ngi law ba ci gox yu bari ba ci jataayu xasaay yi ñuy jàng fii ci kër Serigne Touba gi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko jiite ak jataay yu bari yu mel noonu yuy am ci réew mi ñu ngi koy dundal itam ci xam-xam te yaakaar naa lii académie Minane yàgg a def ba tey jii ñu di ko teewe bokk na ci jataay yu mel noonu alwafa ca Daaru Muxti Muxaddamatul Xidma fële ci jumaa ju mag ji Masaalikul Jinaan am na fa jataay xam-xam te yaakaar naa lu ci baree bari xëy na ci benn jataay lay tàmbalee di law ba ñu bari roy ko roy lu baax ba mu yaatu tasaaroo te loolu day mel ne nii kon taalibe Sëriñ Tuubaa yi di dundale weeru koor yaakaar naa sigil na sëriñ bi yitte gum ci amoon bëgg gum ko bëggoon biig rek sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Ka mi ngi may yónnee benn vocal di ma ndokkeel ci koor gi naan ma sa maam jade bindoon na xasida goo xam ne da ko doon teertoo weer wi waaye xasida gi mu bindoon ngir tàggoo ko weer wi moo gën a tee rëy moo gën a tee yaatu loolu lépp day wane fu ko weer wi toll woon lii ñuy def nag kon ci dundal weer wi ci farata ji ci dundal ko ci dimbalante te yàlla tax ci dundal ko ci roox dundal ko ci xam-xam yaakaar naa loolu lépp day dellu ci yarub sëriñ bi li ñu doon nettali muy yar yaakaar naa tàggat gu mu tàggat taalibe yi def ci ñoom li nekk ci ñoom moo tax ñu mën a taxawaay yu mel noonu kon loolu lépp ñu sante ko yàlla sante ko sëriñ bi te gën a fedd laxasaay yi xam ne loolu mooy yoon wi nga xam ne moom la bëgg ñu nekk ci te yàlla na nu yàlla defal ñu tase ci ngërëmam te sax wasalaamaaleykum wa rahmatullah di sant ñëpp kon rek ci turu Serigne Cheikh di gërëm ñëpp muy presse beeg ñi fi teew ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñi ngi koy topp bitim réew ak di ko topp ci médias yi ci réseaux sociaux yi ndax yaakaar naa jumaa ji bari na ñu fi teew alhamdulilah waaye ñu bari ñu ëpp ñi fi teew fuuf ñi ngi koy topp te loolu yaakaar naa mooy njariñul jëfandikoo jumtukaay yu xarala yi ngir liggéeyal ci yàlla ngir tasaare ci xam-xam tasaare ci mbaax jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu dalal